ma ndigal ma jug jihaat xamal ma lan lay dooti ëllëg ana ban aéroport lay wàcce aat dolli ma ndax ma wëy la baay yaa koy joxe ba tax mu law nekk di law askay baraama yaay cosaana dolli ma ndax ma wëy la baay yaa koy joxe ba tax mu law nekk di law askay baraama yaa fi xaw baay sa tur wi moo di Abdoulaye way lool ca asal la woon billaay nga wàccaat tey ñëw ñu naan la baay ngay doom di baay ci Abdoulaye sa tur wi moo di Abdoulaye waaye loolu asal la woon billaay nga wàccaat tey fii ñu naan la baay ngay doom di baay ci Abdoulaye ni mu wegoo la lewetee tooñ ko taxut mu de jotee oo jëkkoo si baay ku ko jàngal baayam la woon kon tey ba yaa dem magasin yow mal xamis ca tàkkusaan koy weddaal de mel ni saan malaaka yaa nga sappe naan subhaana barhama yaay cosaan yow mal xamis ca tàkkusaan fukk ak juróom caxul manaan mu daraja bu waa xay bu naana waxal ñu xaw su foy fanaan xatam ju ne gannaaw gàddaay ak ñetti téeméeri at billaay yu teg ay fan yu néew a néew naa soot keroog la am takkaay moo di juddug Barhama Ñas bilaa wala na baas xarnu yatiim bi yaa ko tas baay Ñas Barhama yaa de xaw su ña bu leen di fàtte di abonné ngir ngeen di mën a jot suñu vidéo yu yees fii ci Barhamiennes TV bu leen di fàtte di abonné ngir ngeen di mën a jot suñu vidéo yu yees fii ci Barhamiennes TV